أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما mbokk julli yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barki Ahmadul Khadim barki safar gi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen ndokkale itam ci safar gi di leen ci ñaanal jàmm di ñaanal Bamba suñu borom defal ko tawfeex defal ko xéewal waaye ak waayam ji nga xam ne moom la àndal suñ borom defal ko xéewal bu baax a baax ba lépp lu ngeen bëgg suñ borom may loon te dem ba ngeen yor seen télé bopp di ñaanal waa RTV Dakar bi yëpp. waaw murid de ni mu war a dundee safar gi lenn rek la ndax safar moom ak cant la borom mi nga xam ne mooy Serigne Touba ak cant la woote ginnaaw bi ko suñ borom booleeg tubaab yi nattu ko nattu yu metti mu dem delsi bi mu delsee dafa wax ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man maanaam ñi ma tooñoon ñëpp ñi waraloon dem beeg ñi ma doon ŋàññ ak bi ma demee ñi bëggul woon ma ñëw ak ñëpp baal naa leen daal di woote nag ak cant googu buñ demee ci xaside gum tuddee rum naa sukkuura lesi bil kaafi wa nuur ci biir xaside ga doon na ko wax dina waytu shukuraka fii zal yawmi ya zamadi yallahu zal ayni qabla ra'i wa chini damaa yéene sant yàlla ci bis bi nga xam ni suñ borom moo ma ko yenkewee la zal ayni qabla ra'i wa chini mooy borom aras mooy suñ borom subhanahu wa taala bis bi ak cant rek la mu waxoon nag ni lam yanuni sajrun wala wa'idu wa xumuri ilal jinaanu iidu maanaam li ñu naan ak jàjj mooy def dara suñu borom di ma yedd loolu moom suñu borom muccal na ma ci waaye sama dund gi yépp li itam feet la maanaam safar gi kon cant la cant yi itam feet la waaye nan na murit war a feetoo jàng alxuraan la ak jàng xasida ak bernde lépp loo xam ne dafa xaram bañ nañ ko ca bis ba lépp loo xam ne dafa daga nangu nañ ko ca bis ba loolu mooy safar gi Sëñ Tuubaa wootewul xumbaay wootewul mbumbaay wootewul concurrence wootewul dara ak cant la woote yenn saa yi nag nit kuy wuy si ku nekk ak na ngay wuysee ndax xel yu ñoo wuute ci biir safar gi di nga fi dem di nga fa fekk ñoo xamante ne jàng alxuraan dong lañ fay def ak jàng xasida amaatul leneen dina am ñoo xamante ne ñoom ña nga féetewoo ca bernde dina am ñoo xamante ne ñoom ña ngay wër nit ñi di leen joxi ndox dina am ñoo xamante ni ña ngay def leneen maanaam ku nekk ak li la fa indi loolu nag bu mbooloo xasee daje moom dootoo ko fa mën a bañ ndax dootoo fa mën a ñàkk ndax mbooloo moo mel noonu waaye ñuy soññaan mbooloo mi xam ni safar gi moom li ko tax a jóg mooy jaamu yàlla la jaamu yàlla ak cant la ak cant gi nag Serigne Touba lañ koy defle suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy wax ji te képp ku fay demit war ngaa jiital loolu ci sa dënn te bu dul loolu sax Touba bu dul safar du dara Touba moom dëkkub suñu borom la dëkkub diine la ku fay dem war ngaa bàyyi xel ak melokaan wa nga fay yóbbu ak na nga fay taxawee ak na nga fay tewee ndax am na loo xamante ni bu la ko kenn waxul sax sa jëmm ak sab yaru war naa tax yow doo nga jomb koo def ndax nit ku nekk dafa war a am li ñu naan mbañum rus ak jomb defe naa Tuubaa moom di fa dem di fa yóbbu leneen loo xam ne dëppwul ak mbëggum sëriñ bi loolu moom wax dëgg yàlla ak dof la ak ñàkk am xel. waaw ñun moom ay murit lañ bu suñu xalif général joxe ndigal la coy topp mooy ñu jëfe ndigal li rek lañ ca def moom lañ ciy def te loolu moo ñu war te loolu mooy suñu yite itam beneen bi ci wax ba ma damay wax ne ndigal loolu dafa arrangé nit ñi te ñit ñi dafa mel ni dañ koo xamul ndax yenn saa yi di nga gis fii kuy jóge Touba kuy dem Touba di dem màggali valise yëre la yóbbu yoo xam ne daanaka sax du ko sol ca biir valise bi mu bëgg caa bu dee jigéen mu bëgg caa def perruque bëgg caa def cheveux naturel bëgg caa def pose ongle yi xef yi lépp xam nga loolu ab coono la loolu lépp boo ko teggalee nit ki wax dëgg yàlla maanaam yaa ngi koy bëgg noppal yaa ngi koy bëgg teggal yenn coono yi ndax itam yenn saa yi màggal gi am na ci ñenn ñoo xamante ni ñu ko bëgg jàppee fitna lay doon ci ñoom ci préparation bi maanaam fitna ju rëy ndax lu nekk dañ ko ciy bëgg a am muy cheveux naturel muy perruque comme ni ñu ko waxee sànq muy lii génn ne war naa ko am dal li bees dëgg la bokk na ci waaye nag bu demee ba war laa teg fitna moom wax dëgg yàlla jaratu ko xalif bi teggal nañu ko loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax jigéen ñi nag balaa ñu ko comprendre dëgg ñu dem ba màggali ba ñëw bu dee wàllu góor yàlla muy ay dégradé ay casquette yooyu maanaam Bamba nit dafa war a yor melokaanu responsable koo gis naw ko magum jëm mu ngay gis yenn saa yi mu nekk ci nit ñi jàpp bopp ba def ko noo xamante ni boo ko xoolee sax doo koy xeeb maanaam dafa am comportement yoo xamante ni dafa diine da ko mayiwut aada mayiwu ko xel mu rafet mayiwu ko moo tax loolu moom bu fekkee suñu borom dañu ko jaarale ci Sëñ Muntaxa mu teggul ñu ko
loolu duñ def dara lu dul sant ko ndax ak yombal la ci ñun waaye itam ak laay biire la ci ñun ak bëggal ñu lu baax ndax itam nit ñi dañ leen a war a yar Bamba léegi nit ñi kenn yaratu leen dañ leen a bàyyi rek ñuy def lu leen neex loolu ñuy def nag dañoo dem a dem ba ci biir jàppe ni loolu dëgg la te fekk na du dëgg dañoo war a am koo xamante ni kooku mooy suñu dañoo war a am référence boo xam ni ci moom la ñu war a dellu bu ñu demee ba wàcc yoon kat muñ leen teguwaat leen ci yoon te loolu damay wax ni waru woon a rek yem rek ci sëñ Mountakha président moo waroon a wax loolu ni Sénégal lii laa fiy bëgg lii laa fiy bañ ci wàllu sol yi ci wàllu yàq gu bëri gi defe naa amoon na fi temps yi Senghor la xaw ma temps Abdou Diouf nga xam ne xew moom am na fu muy toll dañ koy tas nga xam ne yu bëree bëri doo woon ko ñëw ba loolu amee ji yàqute jukko yi àggul fii mais yàqute jukko yi ñuy gis Ndakaaru di ko gis ci yeneen dëkk yi bu ñu ko bëggee yóbbu Touba kon màggal gi day xaw a nuru leneen te loolu la sëñ Mountakha dañu dawale wax dëgg yàlla ñi ngi soññaat nit ñi bu baax a baax ci comportement yi ak jikko yi ak doxalin yi ak jëfe ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax lu ci am solo la tey luy teel sëñ bi la jour bisu màggal gi moom Bamba mooy solul ba jekk xeeñ lu neex toog yor sob kaamil boo mënee jàng alxuraan jàngal alxuraan boo mënta jàng alxuraan jàngal xasida boo mënta jàng alxuraan mënoo jàng xasida fekkal ñiy jàng alxuraan di jàng xasida nga fexe leen a bëggal na nga leen a bëggale leen nag yaatu na mën ngaa yëkkati sa alal jox leen mën naa sax fekk ngeen ñuy jàng nga jël parfois di leen ko piis defe naa di yenn saa yi di ngeen ko seetlu ndax ku nekk ak fa sa doole toll boo mënta def loolu berndeelal ngay jàng fexeel ñu bëgg ndax alxuraan dañu la boo ko mënta jàng jël ko nga teg ko sa néeg di ko toppatoo di nga ci amul yiw boo ko mënta jàng dee ko déglu di nga ci amul yiw boo ko mënta jàng dee ko xool di nga ci amul yiw maanaam bisu màggal gi jàng alxuraan la bernde ak jàng xasida ñaanal suñu bopp ñaanal leen suñu borom def ci àddina bi jàmm waaye rawatina Sénégal waaye ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi defe naa loolu képp mooy bisu màggal gi leneen amu ca leneen lu ñu ci bëgg a def suñu yëfi bopp la waaye lii la sëñ bu woote jàng alxuraan jàng xasida ak bernde santale ko suñu borom subhanahu wa taala te ku jàng alxuraan jàng xasida bernde sant nga yàlla loolu mooy bis bi waaw xam nga bis bu nekk dafa am dayo bu mu tollool maanaam bisu màggal boo ci jaamu yàlla ba dina la fay goo xamante ni boo ko jaamoon ci yeneen bis yi doo ko am waaye noonu la demee itam soo mayee yàlla suñu borom dina ci bindal bakkar boo xamante ni bu doon yeneen bis yi du nekk noonu ndax bis bu nekk dafa am dayoo te Sëñ Tuubaa moo toll noonu Sëñ Tuubaa moo toll ci bisam moom ku ko nar a yàqal moom mu dox sa diggante ak suñu borom ndax Sëñ Tuubaa bëggul daree caaxaan waa laytu an laghwin wa lahwin mudbiran dafa wax ni dama dëddu lépp luy xeetu po ak xeeti caaxaan waaye nag dëgmal suñu borom subhanahu wa taala koo xam nga ni folowul ñi nga xam ni dañ fay dem di fa joxentu bu rendez-vous ñooñu war nañoo xam ni lu ñu gàtt xel Touba du baar Touba du auberge ndax amu fa kenn gisagul fuñ ñu Touba fii baara nga fa war a auberge mu nga fa amu fa léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg a def sa baar yow dem di fa joxante rendez-vous di fa gisante say coro ki say loolu su boobaa moom da ngay xam ni carrément yow la ngay def ñaaw na fa ñaaw yem nga xam ni kenn mënu koo misaal waaye nag damay wax ne Bamba mbooloo moo dem wala li ñuy wax saaku pomme de terre boo gis dina am benn doom wala ñaari doom yu ci nekk yoo xamante ni moom dañ koy seppi sànni duñ ko toggaale ndax dafa baaxul noonu lay demee ci guro noonu lay demee ci yeneen yi maanaam ñooñu moom xëy na mën naa am duñ mën a ñàkk ci mbooloo mi ndax mbooloo moom mooy bëri waaye boo xamante ni ku nekk dina fa ñëw li ma la wax nag ku nekk ak li la fa indi waaye ñi ci ëpp moom màggal si moo leen fi indi muy wuy si sëriñ wooteb Sëriñ Tuubaa bi muy jàng alxuraan jàng xasida ak bernde ak defe ko ni ko suñu borom ni ko suñu Sëriñ Tuubaa bëggee loolu moo leen fi indi ñi nga xam ne nag moom moo wax dëgg yàlla dañ fay ñëw ngir defa waneen xeet wala ngir defa safaan ba ñooñu moom yàlla na suñu borom soppi seen xel ba ñu far toog duñ màggal si wala suñu borom soppi seen xel ba daanaka ñu am yeneen yitte doxee ko te bàyyi ñoo suñu màggal ndax màggal gi moom bëgguñu fa yooyu te képp ku ko fay dafit na nga xam ne yaa ngi tooñ sëriñ bi tooñ goo xamante ni kenn mënu koo misaal loolu moom ñu ngi ciy bàyyi loo waat xel bu baax a baax màggal moo ñu fa yóbbu jàng alxuraan jàng xasida ak bernde leneen lu fa waaye mën a def xaaral ba ñëw boo ñëwee fii ndakaaru gi wala foo mën a dëkkit yaatu na nga defe fa la nga fa bëgg a def defe naa loolu di nga ko fa mën a waaye Touba gee moom wax dëgg yàlla ëpp na nit di fa dem di fa moyu yàlla waaw macha allah xanaa di sant rek waa RTV waaye di la sant yow Bamba di ñaan yàlla comme ni ñu ko waxee rek suñu borom defal la tawfeex bu baax dem ba nga am sa télé bopp sa site bopp sa rajo bopp waaw lépp rek suñu borom mën na ko yàlla def ku ñu bëgg a jote mën nga ñoo jote ci ñaari numéro yi 78 181 79 36 78 181 79 36 beneen bi mooy 77 937 36 64 fu ñu waaye woo ci safari incha allahu rabbi ñu fekk la fa kenn lal la Serigne Touba ndax loolu mooy suñu yitte
te loolu mooy suñu bëgg te loolu la ñu war a def itam ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf